mbokk yi dal leen ak jàmm ci dibiteri gauche droite nekk fii ci diwaanu Apix Tivaouane Peulh waaw dibiteri gauche droite di numéro 1 ci wàllum dibiteri yow mi nga xamante ni da nga bëgg lakk lu yàpp bu nooy nepp neex te set lool teg ci jar lool taw sil gaaw ñëw seet si waa dibiteri gauche droite dañuy def livraison à domicile bu la neexee sa kër ngay toog commandé ñu daal di la koy indi ku ñu bëgg a jot mën nga ñu woo ci 77 305 82 58 wala nga woon ci 77 760 29 44 dibiteri gauche droite adresse Tivaouane Peulh cité Apix le meilleur choix. wax ndeysaan bëgg moo metti jërë ngeen jëf mbokk internautes yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan maa ngi leen di kontaane di safoo di ndamoo di tiitaroo waaye di baal ñu paax di ñaan ñu tëdd ci lalu hôpitaux yàlla fëgg seen bopp noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw suñu borom moom liberté yàlla na leen yàlla may liberté maa ngi koy ñaanal suñu wéy dawlu yi bépp néew julit yàlla moom yërmande yàlla na yàlla yeesa yërmandeem ci ñoom contentement lay doon toujours rek bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen ku ne xam ne ni xew-xew dafa am yëmbal nee naa leen mbaam gàtt na mais ci jur gi la bokk ku xam Ada Fass ak taux de popularité bi nga xamante ni mi ngi koy dégagé xam Bébé Talfa ak taux de popularité bi nga xam ne mi ngi koy dégagé xam ne xale yi làmb dañu leen di bàyyi xel xam ne xale yi seen gox wuy si nañ leen ba pare xale yi bëgg nañ leen ñu am benn incident police téye leen ci li nga xamante ni moo nekkoon point de presse wu Poutine mi nga xam ne moo war a génn tey di bëre combat spécial digganteem ak ki nga xam ne mooy Papa Dia ba fële ci arène nationale Milano production moo ci woo mais ñu toog ak 205 pour am ci quelques leeral rek ak yi nga xamante ni moo dox ci diggante xale yi ak policiers yi bu ñuy génn ni muy méttee ci moom la njëkkee parce que gis nañ policiers yi ni ñuy taxawoo seen ay bis te ñoom ak waa Yëmbal ñoo bokk gox kenn ku ci nekk sa police moo lay aar surtout li nga xam ne mooy làmb ngeen war di génn ñu di leen accompagner war leen saytu bu baax a baax seen rancune ak policiers yi lan moo xew ci diggante xale. waaw maa lay bëgg waat first di bëgg waat Ndioufa maanaam dañuy wax bu mu Yëmbal di leen wax ñun nekk ñu ay bandi ay Baye Fall lañ. waaw yow ñu bu fekkoon ay baan lañ kon ñun lamb ji dañ ko jël tegee ko nele yee noonu la demee mais damay leeral ko waa si kaaw Talfa bi ak Ada Fass booy bi ñu jóge open press ba maa ngi ñoom ñoo ànd ñibbisi maa Talfa nekkoon si benn suñu benn booy Dieng daa defoon soog ñoo fa nekk maam ba ay minuit ma ne ko dof soo paree jaarale ni ñibbi moo taala daa amoon ay ñoom basé ñëw fii si gaale Poutine jàpp booy jël yóbbu mu woo Poutine Ada Fass moo woo Poutine si boppam ne ko dama bëgg kànjam ñu ñaanal booy ñu génne leen léegi bañ demee police ba fekk ñu fi oto bi quoi xam nga ñu ne leen kaale ñu ngi essentiel mbal Ada Fass daa gaari mboolem toog di xaar beneen buum bi ñëw kalaamu ñëpp xam nañ ko Yëmbal kooku Baye Fall la jàmbaar la quoi xam nga saa fekk ko si dóor bi mu toog la ko basi fekk ne ko booy jugal waaw deful yëgul gars yi bàyyi ba ay 1 heure du matin dem yeewi Talfa deful yëgul ba di wax basi ba yow ñu ne yow nekkuñu ay noonu yee noonu la demee quoi booy may leen jàmm quoi da nga war a may booy jàmm barki Sëñ Bamba instant nag du ma la nëbb de gone instant yi xam nga di boobu ba léegi ñoo ngi négocier te instant nag ñoo sës quoi barki alxuraanu karim continuer leen di négocier parce que li may wax toujours rek que ni ñoom ñun waruñu dal seen kaw mais ñoom tamit waruñu dal si suñu kaw mais lan moo nekk est-ce que amul rancune bu nekk ci biir wala xale yi def lu ñu yëgul lu war a tax à chaque fois rek xale yi buum yi dañ leen di teg. non daa am benn rancune boo xamante ne loolu nekkul li ñuy wax si média mais daa am benn rancune boo xamante ni waaw diggante booy bi la ak benn yaam nga xam koo xamante ni benn koo xam ne si police ba nekk mook booy bi ay waay lañ ay lonkoo lañ léegi maanaam li booy bi tudd à chaque fois li muy toog si télé yi di tudd bërëb boobu noonu amaana genre yooyu metti kooku noonu loolu tax muy def nii booy mais barki alxuraan muy tal muy Ada Fass defuñu waxuñu
gaan bërë di la wax gone yi saa nag ñoo sës barki alxuraanu karim lu leer laa la wax gone yi ñoo sës te gone yi defuñu waxuñu yow noonu la demee quoi yaa ma gën a xam waa di ñaan mercredi bépp bonne volonté bu nekk yëmbal wala képp koo xamante am nga doole yëmbal nga génn jàppale booy ndax booy dañoo bokk ci làmb quoi yee noonu la demee daal. est-ce que 205 xale yi ni nga xamante ni koo wax mu ne sama papa 205 sama grand 205 sama lépp est-ce que jotul 205 recadrer xale yi nga xamante ni bëgg nañ la di topp sa ginnaaw ba pare boo seetloo xale yi dab nañ la léegi ci mbooloo. waaw loolu moom am na noonu la demee mais booy yow boo seetloo Feuz wala nga laaj Abdou Diouf booy ay temps yaa ma gën a xam si affaire banditisme lañ nekkoon mais léegi boo yëpp fu sën nga jotee danañ fekk écrit boo ñu ceene waaw kon loolu noonu rek kon bërëb bi su ko gisee daa war a ñëw dooleel booy yi mais du maanaam yow da nga ñëw di bëgg a sànq booy yi waaw booy yi nag kenn mënu leen sànq ndax booy ay waaw booy seen papa dañ leen yaakaar seen yaay dañ leen yaakaar te kenn mu leen sàng yow te boo yaakaaree ne yow di nga sàng booy rek yow yaa ngi nax sa bopp noonu la demee nag. tey ki nga xamante ni mooy Poutine di seen lépp gis nañ ñoom ñëpp yaa leen indi woon code 3 bi moom mu war koo jëlee tey ñu téye ñaar ñi nga xam ne sori nañ ci moom torop pression bi mu war a bëree wala xel mi nga xamante ne xel mu sell mi mu war a yóbbu arène nationale est-ce que du jouer ci moom. non du jouer ci moom booy bi jàmbaar la borom fit la barki alxuraan waaw yow loolu du jouer dara ci moom waaw di wax. Papa Jaba tey xaañu ne ko tey bërekat yi ñëw ñu làmbkat yi ñëw ñu tey ceddo yi ñoo ñëw ak dëmb yi si kanam tudde xaañu ñu ngi ñëw barki Serigne Touba. xale nee nañ ma tey vampire yi génn. déggoo ma de ne ko si kanam tuuri jénk yi ak dëmb yi ñooy génn ñoo ngi ñëw léegi si stade barki Serigne Touba. mais Thiaroye dañ leen mayul dara en plus ampleur bi fi nga xam ne fi la tolloon est-ce que xale itam ni ñuy jaayee làmb ci xawul metti. non instant yi làmb loolu la instant yi boo bëggee dégg Feuz làmb affaire seytaane la instant yi làmb boo si bëggee woote ay xam nga ay diine maanaam jéemal bàyyi nga dem xoole leneen léegi la ma affaire seytaane la noonu la demee waa di wax waa Thiaroye jàggul dara léegi waaw noonu la demee ci kanam tuuti dina leer yaa ma waaw pour moom nekkul ngaaxa ñun ñoo koy yóbbu yow yaa ma gën a xam moom nekkul ngaaxa Feuz waaw day daw rek yow kenn du la wax xam nga avance dugg na dinaa dugg 205 waa jeex na yow noonu la demee aja yow amal jàmm rek yaa njuufa borom dëkk bi Feuz yox la mbiw Aïcha mi ngi noonu nee naa leen ñu bàyyi xel que ni mercredi la xale yi di taxaw fa li nga xamante ni mooy tribunal bu Guédiawaye képp koo xam ne yaa ngi takk ngemb Pikine fi nga xam ne mooy yëmbal képp koo xamante ni yaa ngi wax ñu lay déglu surtout xale yi mën naa ne xale yi kenn ku ci nekk am nga plus de 20 comptes TikTok yoo xamante ni dañ lay topp di la bëgg te dañ leen di suivre ñu bàyyi leen xel bu baax a baax bu mercredi ñu taxaw leen di ñaan yàlla rek ñu bàyyi leen ci jàmm di wax policiers yi li Ndakaaru di wax rek Feuz ñoom samay papa lañ ko waa nañ dawal Sam Fall kon nañ dawal Sam Fall rek lépp rafet ay ca jërë ngeen jëf